ñu dellu si waat toujours ci module yi bii nag dañuy waxtaane lu jëm ci wàllu pièce justificative pour ne pièce justificative mooy kayit yi nga xam ne ci la mutuelle de santé bi wala sukkandiku pour mën a def ay enregistrement maanaam waruñoo mën a def benn enregistrement ci mutuelle de santé bi te amul kayit ku ko firndeel kayit googu nag dafa war a am yu ko mandargaal buñ ne mandargaal mooy yi nga xam ne mooy mën a permettre ñu ne lii kat baax na wala baaxul wala boog méngoo na ak disposition yi nga xam ne teg nañ ko pour mën a wax ne kayit kii kat wér na ci yooyu mutuelle de santé bi dafa am pièce yi nga xam ne daf koy utiliser lu demee ni reçu bu ñu ko déggee mooy kayit yi nga xam ne saa yu xaalis koppar maanaam dugg ci biir mutuelle de santé muy kiy cotiser muy kiy adhéré ñu dëgg kayit googu jox la pour firndeel ne xaalis boobu kat dugg na ci biir mutuelle de santé bi loolu moom la ñuy tuddee reçu dinañ ci am benn modèle nga xam ne dinañ leen ko wan beneen ba ca topp mooy bon de caisse nag bu ñu ko déggee mooy li nga xam ne war naa mën a mandargaal koppar buy génn ci mutuelle de santé bi tey jii nii bu ñu amee dépense bu ñu war a mën a def maanaam bu ñu dab alors bu loolu yëpp weesoo dañ naan kañ la pièce di valable pièce nag bu ñu ko déggee bëri na ay façon facture nga ci biir tey jii nii prestataire bi nga xam ne da ngay liggéey ak moom ba weer bi dee mu defal la facture envoyé la facture boobu dafa am yu ko mandargaal pour ñu mën a wax ne valable na wala valable loo jëndi ci biir moo xam ci magasin yi moo xam lu mu mën a doon jëm ci wàllu mutuelle de santé bi dafa war a àndaale këyit gu firndeel ni lii kat def nañ ko waaye mandarga yi nga xam ne moo war a mën a tax ñu ne këyit gi valable na wala valable loolu fokk ñu ñëw ci pour que ñu bañ lu ñu jot rek enregistré ci biir mutuelle de santé mu mel ni bu ñu ne pièce valable na dañ ci njëkk xool ndax boo ka ñu ko jaay maanaam état reconnaître na ko déjà moom lañ tudde foog nga am numéro registre foog nga am maanaam foog ñu daté ko maanaam daté facture bi foog mu am cachet foog ñu def ci turu ki nga xam ne moom la ñu jëflanteel foog ñu def ci montant bi en lettres et en chiffres loolu su amee dinañ ne facture bii kat valable na parce que lépp li nga xam ne war na ci biir document bi am na ci biir liñ ciy éviter rek mooy ñu liggéey ak ña nga xam ne amuñu benn reconnaissance ba nga xam ne tey bu topp leen jotee du ñu am fenn fu ñu jaar pour topp leen donc mu am critères ya nga xam ne obligatoirement dafa war a am dañ ko war a mandargaal ci këyit boobu pour mën a wax ne ba bii valable na wala boog valable su loolu amee dinañ ne kat suñu sañoon suñu paree ci loolu ñu jël ko enregistré ko suñu ay pièces yi nga xam ne moom la ñuy utiliser suñu ay outils yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour enregistrer pièces comptables yooyu donc loolu mooy critères yi nga xam ne moo war a mën a wax ne document bii kat valable na wala valable beneen ba ci des mooy suñu amee suñu papier ba pare wóor na ni lii valable na foog ñu enregistrer ko léegi nag pour ñu enregistrer ko du ñu toog rek dajale maanaam lu ñëw rek ñu dajale déedéet dañ koy enregistrer de façon chronologique et au jour le jour maanaam lépp lu ñëw lu méngoo ak doxinu mutuelle de santé bi dañ koy enregistrer suñu ay journaux pour mën a firndeel ne kat dépense bi éligible na wala boog recette bi encaissé nañ ko valable na donc loolu mooy li nga xam ne moo ñuy permettre ñu utiliser suñu ay outils yi ñuy enregistrer document yooyu beneen ba ca des mooy suñu paree enregistrement foog ñu classé classement nag boo ko déggee du ne lu la neex nga classé doone da ngay jël yowoon démb ak barki démb dajale leen de telle sorte que kenn du xam kañ la papier dossier bi ñëwoon ak
fan lañ ko ranger moo tax ñu ne dañuy am un système ba nga xam ne dañ koy permettre ñu numéroter système de numérotation nag bu ñu ko déggee mooy pièces yi nga xam ne kees lañ ko fayee ak weer bañ ko defee ak at bañ ko defee nañ ko dugal ci fa nga xam ne dinañ mën a permettre su ñu yeewoon minuit sax dinañu génne pièce boobu te du am benn jafe-jafe loolu la ñuy wax ne pièce su kees yi nañ ko enregistré ci partie bi mu nekk pièce su banque yi nañ ko enregistré ci partie bi mu nekk mu mel ni bu ñu joxee benn exemple bu ndaw rek buñ ne tey fay nañu facture centre de santé bu 10e ñu ne kat jaxaaw jot na facture centre de santé ba mu ngi ko war a fay alors bu jotee facture boobu bu fekkee par banque la ko fayee déjà nañ ne na commencé par BQ déjà xam nañu pièce su banque la déjà dinañ xam ban weer la commencé bu fekkee 3e mois la ñuy def mois de mars ñu xam année ba pare defaale rang ba maanaam mooy permettre buñ koy wër du ñu sonn ci pièce boobu fan lañ ko classé donc dinañ xam ne ñu ngi koy dugal ci pièce ci paquet bi nga xam ne moo yor wàllu banque dinañ xam ne weer bii la dinañ xam ne at bii la te dinañ xam ne kat numéro pièce bi rang bii la am ci classement bi donc loolu mooy permettre ñu am un classement un bon classement ba duñu réeral benn pièce ba nga xam ne mutuelle de santé bi santé bi am na ko donc loolu mooy pièce justificative. léegi bu ñu ñëwee ci reçu pièce ba nga xam ne la comme ni ma ko waxee sànq day mandargal liy dugg ci biir mutuelle de santé bi ñu war ko dagg jox ko ki nga xam ne moo indi xaalis boobu ci biir mutuelle bi reçu bi nag nii la tëddee dina am turu mutuelle de santé bi dina amit numéro loolu tamit lu am solo la nañuy renseigner partie bi nga xam ne moo am numéro reçu bi ñu def nom prénom maanaam turu ki nga xam ne moo indi xaalis boobu ci biir mutuelle bi am objet nag buñ ko déggee mooy lan moo waral xaalis boobu bu fekkee ay droit d'adhésion la ñu xam ne ay droit d'adhésion la indi bu fekkente ne cotisation la ñu xam ne ay cotisation la donc nañu mandargaal li nga xam ne moo waral xaalis boobu su paree ñu jël montant bi nag dañ koy bind ñaari yoon dañ koy bind en chiffre mooy bu ñu ko déggee bu fekkee dafa indi 3500 ñu bind 3500 francs CFA su paree ñu def ko en lettres pour bañ jumte yi nag moo tax ñu koy bind 3000 en toutes lettres 3500 francs su paree ñu date ko date bi mooy kañ la indi xaalis boobu am na nag ci suuf signature boobu nag comme mutuelle de santé bi trésorier bi mooy ki nga xam ne mooy encaisser ressources yooyu moo tax ñu ciy def cachet wu trésorier bi ak signature am pour firndeel ne xaalis boobu dugg na ci biir mutuelle bi. alors bon de caisse comme ni ma ko waxee mandargal xaalis buy génn bi it même chose dina am turu mutuelle de santé bi dana am numéro aussi daf ci am solo parce que yëpp ay pièces yi nga xam ne mën nañ cee sukkandiku pour def suñuy enregistrement la day am nom prénom mooy ki nga xam ne moom la ñuy jox xaalis boobu maanaam ki nga xam ne moo koy génn motif bi mooy xaalis boobu lu ko tax a jóg ndax dañ laa defal bon de caisse pour nga jëndi dara li ngay jënd noonu dañ nga ciy bind lu leer ñu xam ne kat xaalis bii dafa génne ngir nangam bu ñëpp xam ko su paree ñu def montant bi ban montant lañu joxe ñu def date bi dafa am nag benn encadré bu nekk ci suuf encadré boobu dafa tudd montant justifié montant restitué suñu ne montant justifié mooy lañ la joxoon xam nañ ko bu dee 10 000 par exemple nga dem jëndi serrure mu mujj jar 8 000 donc yaa ngi justifié 8 000 francs donc des na montant à restituer 2 000 francs donc loolu moo nekk ci encadré bu gris bii ngeen di gis xam ne da ngay def montant bi nga justifié wax montant bi nga xam ne moom nga restitué ak ban date nga ko def bon de caisse nag en général du ñu ko viser jamais te président bi signé ko trésorier bëgg signé ko ak nit ki nga xam ne moom la ñu jox xaalis boobu pour mu dem jëndi dépense mu defi dépense boobu donc noonu la bon de caisse di tëddee mu desaat beneen pièce bi ñuy tuddee pièce de synthèse pièce bii nii pièce ba nga xam ne comme ni mu ko waxee sànq dana mën a permettre ñu xam dépense yu bëri ñuy defandoo nan lañ koy enregistrer pour mu nekk benn opération ñu def ko ci benn pièce
xaalis bi bu tolloo fenn fi mën nañ ko def chèque di nga gis ne ci biir dinañ def chèque émis numéro banque wala boog dañ ko joxe espèce ñu def espèce. dinañ am benn colonne bu ñuy tuddee numéro pièce mooy dépense bi ban numéro pièce boobu ban numéro la am ñu def nature de l'opération maanaam loolu lan la réellement soo enregistré pièce bu nekk la nga ca def ci dépense soo paree di nga am montant total maanaam ñaata nga dépensé ñaata nga recevoir ak ñaata moo des moom la ñuy wax reliquat bu fekkente ne des am na pour ñu mën a prétendre récupérer xaalis boobu dugalaat ko ci keesu mutuelle de santé. document bii nag suñu ko déggee pièce de synthèse la buy mën a permettre ñu enregistrer ay opération yu bëri. bii it dañ koy approuver parce que foog ñu def ko jot dépense ba président bi dina ko viser te it dina ko signer te it dinañ ci def date bi nga xam ne moom lañu ko defar pour ñu mën ko enregistrer ci pièce comptable donc lii mooy pièce de synthèse bi nga xam ne dañ ko élaborer pour mën a permettre ñu def synthèse u activité globale yi nga xam ne mën nañ ko jot